صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. waaw kay kon mbokk yi niñ leen ko waxee ci bunt bi ñu ngi fi nga xamante ni mooy mbaarum Daaru Xudoos fas yéene leen a dëkkal lépp li nga xamante ni mooy xew fi la ci bis bi nga xamante ni Xidmatul Xadim mi ngi koy amal di journée yaatal xidma ñu nekk nag ak kenn koo xamante ni ci ñi sos Xidmatul Xadim la bokk ci ñi nga xamante ni ay membre première heure lañ muy sëñ Makhtar Sarr sëñ Makhtar li ñu lay laaj rek mooy doorteelu Xidmatul Xadim ci liggéey bu rëy bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci li wër jumaay Tuubaa. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatuhu. salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. gannaaw bu ñu santee sunu borom di julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam di sant sunu yaakaar yi àdduna ak alaaxira Cheikhul Xadim xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou sunu borom yàggal ko fi téwéral ko ak mboolem njabootu Serigne Touba gi mboolem taalibe yi ak mboolem jullit ñi. di nuyoo nuyu bi gën a jot te gën a matale di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen lañ bokkal liggéey bi di jël ci liggéey bi nuyoo liggéey bi sunu jëwriñ sëñ Modou di ko jàttale ci mboolem membre yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi mooy ñi ne ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew ñu ñaanal mboolem ñi nga xam ne suñu borom dogaloon na ñu bokkoon ci liggéey bi te dogalu bi yàlla wàcc ci seen kanam ci seen kaw. ñaan suñu borom ñoom it suñu borom jéggal leen te yërëm leen te xaaral leen aljanna ci barke borom Touba mu mel ne liggéey bi ndorteem am na ci loo xam ne mënees na koo waxtaane fii am na ci loo xam ne du xaj fii mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir te xam ko koo ci dékkoon micro di ko wax lim ci xam lépp mënu koo waxandoo waaye li nga xam ne mooy jëmmi liggéey bi doonte ndoorta ñu mën ko jàpp yu suul woon pas-pas bu dëggu pësteef bu dëggu ak bëgg gu dëggu ak xemmem gu dëggu ak wut loo bëgg te xam fi nga ko yaakaar di ko fa wute ndax simla dane woon yaakaar baax na waaye nag taw féex la ci nit di wut dara di ko wute ci barab tam am fam koy wute ndax nit a ngi jeex ci barab te lam fa jeex yàlla dogal ne amu fa kooku ba saa di taxaw di ci jot xidma nag boo gisee waxtu wi nuy jóg ak yitte ji nu am ak ni nu taxawee ci barab bi ñu wute da nga xam ne ñii am nañ pas-pas am nañ pësteef am nañ ak bëgg am nañ xemmemteef waaye yàlla defal na leen tawfeex ba ñu ngi koy wute fi mu amee ndax képp kuy jeex di jeexee ci sëñ Tuubaa ngir jaaruñu ci sëñ Tuubaa barab bii moo ci gën a yella te yàlla dogal na ne seeni mbir yëpp ci barabu sëñ Tuubaa la ñuy taxawee di ko fa defee mu mel ne ya fa daje yëpp ci jëmmi liggéey bi ci njortali weesuwut ay ndaw yu tasaaroo woon amuk bëgg am yéene ndax am na ci loo xam ne sëñ Mor sëñ Alaaji mi ma dencal mën na ci seere ndax ku ko fekke la ñi ci daan daje ci ak njëlami sax duñ xamante ñu bari ñu leen di leen ci boole romb ko ñu koy def la ñu xemmeem ko ñëw metti woon na booba wute na ak tey ni muy doxee waaye boobaat métti lu yëguñu ko woon ngir pas-pas bu ñu amoon ak pastéef akuk bëgg akuk dogu akuk yaakaar ci sëñ Touba ak barab bi demee na loolu moo tax tey jii ba liggéey bi mën a egsi fii laaj boobu loolu la ñu am te luñ ciy tontu ba beneen ñëw ci. waaw mu mel ne 14 ans booba ak léegi fukki at ak ñeent ci loo xamante ni liggéey la boo xamante ni ba nga jàppee ba léegi bàyyi leen te booba ak léegi yàgg na ndax fukki at ak ñeent du ay caaxaan mu mel ne ni nga ko waxee doorte gi mu doonoon lu sew lool tey jii mu dem ba mbooloo mi tolluñ ni nga toll maanaam boo amee yenn kàddu yoo xamante ni yaa ngi koy soññee ci ñi nga xamante ni ñi ngi romb waxtu wu nekk liggéey bi donte ko bokkul ci xidma waaye war ma ji nga xamante ni war nañ ko maanaam li wër jumaay Tuubaa yelloo na ko toñ war leen koo jox. waaw loolu de lañ ci daan wax ca njëlbeen nga ba tey loolu lañ ciy wax ndax pas-pas du soppiku dana màggat nag waaye dees na ko daas pëstéefit noonu ak bëggit noonu ak xemmeem noonu ndax liñ gëm te gis ko ci ndaw yi tey yet ci taxawaay bi lañ xemmee moon amoon ci pasal ci ak bëgg démb ba tey ñoom it loolu lañ am ci taxawaay boobu xëy na di soññ mboolem ñi nga xam ne ñi ngi koy gis wala ñu koy dégg ci jëmmi liggéey bi ñu xam ne liggéey bi du liggéeyu kenn niñ ko daan waxee liggéeyu sëñ Tuubaa la waaw loolu sëñ Tuubaa nag loolu ku nee nga ca ñu bàyyi xel bu baax ci nun ñi bokk dëkk bi waa Mbakke wala waa Njaareem wala waa Tamba duñ bàyyi ko fañ nekk di ñu ko defal si ñun ñi ñi ci dëkk bi ñoo am warte fi loolu ci defal ko sëñ Tuubaa lef gi nag day ànd ak worma ak ci teggin ndax lépp la sëñ Tuubaa waxoon ci Nahjul Xadaa'il Hajj lépp lu nit di wut te wutu ko ci ay teggin
coono ba mën na koo amee waaye suñu borom dana ko xoñ njariñ la ak jariñu ga demee looloo sabab xidma mboolem teggin yi muy jëfandikoo ci biir liggéey bi ngir sàmmanteeg wor may sëñ bi moom kenn du egg ci jot dayob ab wormaam waaye nag nit fa kamtalaay kattanam yam ngóoraam fa lay tàmbalee mu góorgóorlu lu man su boobaa dees na ko dogale suñu borom dafa wax ci xaddi yu xutsi ne yonent bi sallam ne ab jaam bu bëggee suñu borom bu doxee jëm ko yàlla dana waaxu dogale ko bu waaxoo daw jëm ci suñu borom dana ñukk jëm ci moom bu dawee jëm ci suñu borom dana fex jëm ci moom day mel ne nit kon bu eggee ci daytalu jeexal yërmande yàlla moo ca des te yërmande yàlla bu ci desee alhamdulilah ndax sëñ Tuubaa gëm nañ ne la waxoon ne mbooleem la suñu borom doon séddalee mu ko doon wut ci digganteem ak boromam suñu borom doog koo jox ba noppi mu koy tegge ne la ci mbooleem li mu ko koy ñaane di ko bind di ko wax ci biir ay xasidaam barab bi li ci sëñ Tuubaa wax mooy waccaanhu yaa rabbi ahabba maskani fii ardina laka walil maahisani te li sëñ Tuubaa wax noonu ci liñ gisul lañ gën a gëm la sëñ Moussa waxoon na kaasu café bii ma yor moom laa gën a gëm moom li ma sëñ Tuubaa dig te gisuma ko moom laa gën a gëm ci kaasu café bii ma yor loolu wóolu la ak yaqin loolu moo waral mu yóbbu xidma ci teggin yi bañ ji door tàmbale këyit lañ ko defoon këyit bu mag bu tolloog pay li mu bindoo woon bind ko daan ko taf daan ko joxe doon ko wax muy liñ bëgg ci li wër jumaa ji muy ñu bokk ci liggéey bi doon ko sol daal li wër jumaa ji duñ sol mbaxana duñ bëtt jëmmi jumaa ji damaa jëlale fo ak caaxaan waaye duñ fi tefli duñ fa ñandu duñ fi xaaxtandiku mbooleem waxtaan wu dëppoo wut ak jëmmi barabu Sëñ Tuubaa bet des koy wattandiku loolu nag doomu aadama loolu la man li ci des pas-pasu nit ki lu mu góorgóorloo yërmande si borom dana ko ci fekk ñu soññu ndaw ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi ci liggéey bi ñoo xam ne liggéey bi seenum liggéey Sëñ Tuubaa la ñi ci nekkee ñu gëm bu wér tawfeex moo leen ci bàyyi ndax alxamis ci xidma di taxaw di jug minuit di ñëw ci jumaa ji man xam naa ay ndaw yu bàyyi ko ci guddi gi alxamis gi mu wóor na leen ajjuma duñ liggéey muy suba ñu dem ci terrain bi ci Mbàkke dañuy dagg fay 40 000 francs fanaanee fubal ba fajar ki fanaanee fubal ak ki fanaanee liggéeyal Sëñ Tuubaa ñaar yooyu buñ koy peese nooy def da nga xam ne lii yàlla la léeg da ngay xam leneen la ki yàlla tawféexale nii nag nga xam ne suñu borom da ko tawféexale kee lee mu ne it nañ ko yee te xamal ko ndax bu xamee lu baax ñëpp ko bëgg man cee nekk ak ñàkk cee mën a nekk moo ci ne waaye képp ku gis nit ku nekk ci lu baax dina ko xemmeem dana ci am yéene ñu leen di tàllal loxo ñoom ñëpp te xam ne lii liggéeyu Sëñ Tuubaa la boo xam ne dara néew ci lu dul jëmmi Sëñ Tuubaa ji ku dikk ngir Sëñ Tuubaa la ku dikk ngir Sëñ Tuubaa la ñaan sëriñ bi mu defal ñu ci tawfeex ñu taxaw la ci laaj boobu ba beneen dellu si ko. jërëjëf kon mu mel ne ñi ngi woon ak sëñ Makhtar Sarr ci mi nga xam ne moom ci ñi sos daayira bii di Moukhaddamatoul Khidma ci la bokk ni mu ko waxee nag ci ay soññe kon dañuy daal di wéyal li nga xamante ni mooy interview yi ci biir man mbokki taalibe yi ñu gën a génne rek xalaat yi nga xamante ni ak histoire bi nga xamante ni boobaak léegi ci la Xidmatul Xadim nekk boo ko defee ñu dugg ci biir incha allah. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر